waaye ñi ñuy roy dañ leen di tànn dañ leen di xam mooy ñi fi nekkoon di nit dina ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom ñi toppoon ci ñoom ñëpp ñu jub lañu te ay nit yàlla lañu ñooña ak ñañu yaroon dañu leen war a roy ñooñu dañu war a roy boo xamee nag yow lii baax na xanaa waruloo am ñàkk fayda li la wóor ne baax na ay say moroom wala ñu la mag wala ñeneen ñëw yow sa bopp ñu di lees ayibal naan la da ngaa tardé wala yaa ngi topp ñi nga xam ne seen temps wéy na wala dox nañ seen temps ba mu jeex ñu bëgg a yàq sa àdduna nga dégg ko gëm ko da nga woyof bopp dama yàlla baal danaa ko faral di wax nag wolof moom woyof bopp moom ci la gën a bare na ma man wolof laa dama wolof yi ci des baal waaye dañ ne jàngoroom da nga koy xam faj ko faral dañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde doomam tukkulóor tubaab naar bambaraag yu nekk te ñoo ñëpp kenn du ci tuddee wolof sa doom xanaa ma gis ne même jigéen ñi xewat lu kenn wax mu saf xorom ñëpp def ko xewat yére sax bu ko kenn solee mu rafet doo xam doo seet jàpp na la wala jàpp la ñëpp a koy daal di def rek bale jënde ko lu cher balay am ñaari weer ñu ne xew yi ne bàyyi ko duñ ko solati wala kenn kii xew la daal di def lu bare bari ci dépense nga ne diw def na ko kon kat foo ko ma def lu mel na li mu def yooyu yëpp woyof la bu yàggu rek doon nañ fi wax mbiri yàq yi yàq alal daganul wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina israaf ci alal am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattul yàq bàyyil yàq mu ne ko naa yàq am na sax ba ci ndox mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ca géej ga it yàq boo yàq la kon nit ki jullit bi dañ ko sant muy jiital xelam ci lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def daal diineem day daal di wàññiku waaw bu ko defee day daal di réyal ci xolam lu matul a réyal daal di woyofal loo xam ne gis na nit ñi woyofal ko rek mu woyofal ko te fekk lu diis la fa yàlla gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéradi na wala tilim na nit ñi xeeb ko nga xeeb ko te xamuloo kooku fu ko yàlla teg yaa ngi topp nit ñi rek rus ngaa sax ànd ak moom lépp woyof bopp la ndax ñu ko faral di waxee rek xadis ruba xabrin yu zaar wa saahibu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi te zahir bi tuuti lañ ci xam xamuñu baatin bi tax ñu ne rubba aduwin fil aba wa sadiqin fil xaba bari na xaritu yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ca poma muy fo ak noonu yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk muy jaamu boroomam lu tax lu muy mujjee nit ki li muy mujjee rek a takku feeg yaa ngi ci àdduna xamagoo looy mujjee gannaaw xamagoo looy mujjee xamagoo yaa kenn ku gën ki gën a sàggan xamagoo yaa moom ku gën ndax xamuloo lu muy mujjee xamuloo looy mujjee te mujj gi moo takku xista boobu nettali naa ko ba tàyyi moom it defe naa ne ci Madina waa jooju ñuy wax Xasmaan dégg ngeen ko ci kaset yi Xasmaan moomu yaakaar naa ne sax xëy na am nañu ko fi déggul waaye bari na ñoo xam ne ñiy déglu kaset yi dégg nañ xabaaram mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool waa ji fekk waa ji mu ngi ànd ak jullit ñi di jihaar di xeex ak yéefar yi waaye bi xeex bi jeexee ba ñuy ñibbi fekk am na ay blessures yu metti am nañ ay jam-jam mu toog ba mu yàgg jam-jam yu metti ci moom mu dal di fab xeej bi dal di lob boppam xaru fekk bi nga xamee ne mu ngi bëgg a dee jullit ñi naan ko yow santal yàlla yow am nga li ñuy wax shahada shahid mooy martyr mooy ku jaay yàlla sa deret ak sa bakkan ak sa alal ak sa roo lépp wacc sa kër fas yoonoo fa delloo wacc fa sa alal amatoo ci soxla wacc fa sa njaboot bëggatoo ko ngir yàlla jaay loolu lépp jënd yàlla dem di xare ji bëgg fa dee kooku mooy shahid ñu ne ko yow nag santal yàlla yow shahid nga mu ne ban shahid man xeexuma ngir dara dul madinatul munawwara madina boo yasrib la tudd booba yasrib bi nga xam ne sama dëkk maam la waa Màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu loola ma tax di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit
dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara naka noonu safaan bi nit dina jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci mujj ñu lu dul tuub bokk ci borom maqaama yu koy bokk ci saxaaba yi tàmbale ci Sidna Omar radiyallahu taala anhu defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it ndax Fatimatu bintul Xattaab rakam bu jigéen boobu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl doon borom këram moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati bi Seydina Omar jógee ne day dem rey ko alayhi salaatu wasalaam daje ku ne ko yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik ne ko loolu lan la mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey boo ko reyee da nga def Banu Hashim daañu la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si mu ne nga ne lan mu ne ko Fatima bintul Xattaab moom mu dey di soxna Zeyd moom mu dey dugg na ci diine jooju ngay wax mu ne déedéet baax fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axirihi Seydina Omar dégg na baat bi ñuy jàng suuratu Taaha waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi mënu koo teqantal bi muy ñëw Fatima bintul Xattaab dal di fab kayit wi def ci suufu tànkam ci suufu poojam Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu nëbbu te Sidna Omar moom ku ñàng la woon ku bari doole te soxar te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul mu agsee ne ana li ma dégg lan la ñu ne ko dégguloo dara da ngeen may fooye li ma dégg ci sama nopp laa wax leen ma lan la yow dégg naa da nga tuub yaag sa borom kër mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek mu talaata ko kanam gi di nàcc du mu gisee nag deret ji mu dal di daal xolam dal di yëngu mu am yërmande daal waaw wan leen ma li ngeen doon jàng man defe naa sax man butul danaa tuub danaa dugg seen ne ko yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk mu gëñ ne leen li ma wax dëgg la ci man bi mu waxee loolu nag Seydina Abdullah ibn Mas'ud waaw wax de Abdullah ibn Mas'ud daal di ñemee gën nag Sayyidatuna Fatima bintu Xattaab ne ko nag lii alquran la waxi yàlla yow gannaaw tuubuloo yéefar nga sobe nga duñ la ko jox mukk te sangu woo mu dem sangu sangoo bu ñëw nag moom Sidna Omar bokk na ci benn yi nga xam ne mënoon nañoo liir maanaam ñi feroon ijji ci arab yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkee arab yi ñi ci mënoon a liir maanaam Abu Sufyaan mi nga xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti waaye ñoo bokk jamono ci jamono ji mu nekkee lu mat fukki nit ak lu tuuti rek ñoo mënoon a liir ci arab yi ñoo mënoon a jàng nii lu ñu bind xam ngeen ne mbindu arab mi arab yi sosuñu ko ñu ngi ko jëlee ci faris yi waaye dañ ko doon jàng ay benn am ñu mën a jàng ak ñu mënul jàng maanaam ñu mën a liir ak ñu mënul a liir waaye waxi arab ji moom xamoon nañ ko mooy seen langue bi nga xamee ne jox na Sidna Omar bi mu sangoo ba noppi bi mu jàngee xol bi dal di wëlbatiku nag moom tamaaman complètement mu dal di tiit nag wax ji ni mu yéemee ak ni mu doy waar ak ni mu rafetee mu dal di tudd baati seede yi ne tuub na ñu war ko yóbbu nag ñu ne mu ne nag nañ ma woon Muhammad ñu ne ko ci kër Arqam ibnu Abil Arqam la nekk boo demee fekk ko fa bi mu fëggee bunt bi sallallahu alayhi wa sallam ne dem leen seet ku nekk ci bunt bi ñu di ku ni ci Omar ibn Khattab waaye buñ ko ubbee mu rey ñëpp ñi ñëpp lay rey mu ngi yor jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga jaasi jooju mu yor bu dikkee bu indee jàmm la fi fekk bu indee ay jaasim jooju lañ koy reyee ubbi ko dal di jóg dajeeg moom bi mu ko joxee loxo rek leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di bëtt laal xol bi mu dal di daanu ci suuf yu xaacu yuuxu ñu yenu ko teg parce que mu dal di tuub kooku nga xam ne buñ ne Aboubacar Omar lañ ciy teg mooy ñaareel jullit ñëpp bu Aboubacar wee moom moo ciy topp Omar te bi muy tuub fekk ne fanweer ak juróom-ñeent jullit nekk ci lislaam ñoom ñëpp mu weesu leen ku ñu dul Aboubacar bi
Umayr ibn Wahb moo ko ñaareel moom itam jóge na Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam fekk na doomam la ñu jàppoon ca xare ba téye ko fa mu nekk prisonnier de guerre maanaam daal espèce de jaam daal bi nga xamee ne Umayr agsi na mu ngi ràngoo jaaseem fekk waaw danaa ko wax bi mu ñëwee Sidna Omar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bii daal ñëwul lu dul lu bon musiba doo nga ko indi du nit ku baax naag seen nuyoo ne ko waaw looy wut ak sa jaasi ji nga ràngoo mu ne sama doom ji ngeen jàpp ci xare ba laa bëgg ngeen wax lu ma koy jotee ma jot ko ba mu jimee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sidna Omar daw jiitu ko ci ne ko Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw nitu ay la mu ngi gàddu jaaseem li ko tax a jóg mooy sa bakkan bii ne ko bàyyi ko mu ñëw mu accès ne ko yow looy wut si nga ne mu ne xanaa sama doom ji ngeen jàpp laa jët mu ne ko yaa gën a wax lu amul yow nga toog ca mbestanum Kaaba ga yaa diw ak diw ak diw ngeen fàttaliku seen mbokk yi ñu reyoon ci Badar ba nga ne tey jii kat biir suuf moo gën kaw suuf maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci suuf si nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma waaye kon danaa dem rey ko kooku ne la gàddul naa la loolu danaa leen booleeg sama njaboot duñ xiif duñ mar dara du leen jot ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma nga ne sa doom jéem a indi mu ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah ba nuy waxante loolu kenn nekku fa ku dul yàlla ak nun ñaan ñi ko waxante woon kon yow mii yonent dëgg nga dox suur bokk na si ñi jógoon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuub loolu lépp dox suur moom dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci benn xare ñu dox ba mu xuus ci ndox mbubbam yërëm yi tooy mu dal di koy weer ci kaw benn doj dal di sëweenu nii di xaar mu wow dox suur agsi ak jaaseem yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul dara xàccu jaase di ji tiimale ko ne ko waaw yow Muhammad ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey jii mu ne ko yàlla sama borom bi mu ne yàlla sama borom mu tiit di lox ba jaasi ji wadd sallallahu alayhi wasallam daal di fab jaasi ji ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey mu ne ko kenn dugg nga sarax ma ngir yàlla yonent bi ne ko jéggal naa la mu daal di tuub ne ko yow yonent nga waaw moom de am na ñu nekk ci gannaawam noonu de liñ may laaj xaw na ma tis mooy mbirum maam Cheikh waxoon naa leen ne mbirum maam Cheikh daal ne ko waxtaane ci mbooloo waaye daal ñu ngi may bëgg a rey mbirum maam Cheikh daal man maa ngi defoon ne rek yaakaar naa ne kon daal lan bu ci de benn laaj la kon ñu àggal boobu te dem ci bokk demal ci biir waaw lu ngeen laaj ci maam Cheikh ngeen bëgg wax leen ko ci maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la tuddoon rek Babacar Mbaye baayam maam Soxna Touré yaayam loolu ngeen bëgg la lan maam Cheikh de biñ ko laajee ne ko waaw ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la mu ne waaw boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yu yàlla wooy agsi nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ da nga xam ne yow wàllu yu nga loolu moom am ni ñu ko déggul dañu ne yoo xam ne bëgguma ko wax de yéen a may forcé de dañu ne dama yàlla baal bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur ndax bu masaan téen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur doy na bokk na waay sarax leen ma ngir yàlla ma ne nee na boog bi nga xamee ne mi ngi nekk xaleel di jàng alquran dafa daan fab mbubbam di ko muur ci boppam ñu naan ko yow sa bopp bi lu ci nekk mu ne booba dama àgg fa góor yàlla ya àgg nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis mu war a kaala wu te aw ma kaala moom moo tax bi mu fi dundaatee juróom-ñaar fukki at ak ñeent mu ne fa billaahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdi wal allu jéggi naa maqaamay góor yàlla yépp ci géeju jëmmi suñu borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naan bu ñaareel doy na bopp lu desati
mais loolu du ma ko wax waaw baax na daal doy na sëñ doy na waaw kañ wax leen waaw kañ wax leen jox leen ñi ñu wax sëñ bi mbokk yi garaaw sant bis bi nañ la bisub sant maam Cheikh la moom maam Cheikh ko moom dimbali ñu rek ngir yàlla ak maam Cheikh waxtaan la ci maam Cheikh garaaw daal moom nee nañ bis maam Cheikh la ñu ko woote sant maam Cheikh a tax dimbali ñu mosal nu ci xam naa duñ ci doyal waaye nga mosal nu ci rek wax jóg waaw nee na ndaxam ni ma waa àllaaxira xame bu ma ko waa adduna xame woon kenn du denc dërëm tama ne fi doy na nag gis naa muharrik jooju moom man fekke wu ba mu koy wax sëñ Ibra ko fekke moo ma ko nettali nee na daf ma joxoon benn téere bu ñuy wax jaamiu karaamaati lawliyaa yi nga xam ne wàllu yi yàlla yi fi jaar kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yi wees yi wéy nee na bi ma ko joxee ba ca déwén sa nee na bi ma ñëwee mu ne ma xool nga téere bi ma la joxoon nee na ma ne ko waaw mu ne ma gis nga xam naa gaañu doy waar de nee na ma ne ko waaw mu ne ma waaw koo ci gën a naw nag ma ne ko ah man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddik rañaan gi ñu ne yonent du ko weesu malaayika du ko weesu wàllu du ko weesu dara du ko weesu Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu na ko mu ne jaawastu sidratal muntaha wa jultu fil malakuuti wa fakkaktu talsama sabil masaani wajadtu fiihi arfan qad xaara fiihi al jinnu wal linsu fakkaktuhu fahimtuhu Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa sidratul muntaha wëndeelu naa ci pays malakuuti ma xotti talsam bi nga xam ne moom lañ tuddee talsamu sabil masaani ma fekk ci xaraf woo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko man ma xam la mu doon mu ne ko kooku daal bokk na ci ñi ma gën a yéem lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na sidratul muntaha mu ne ko ah xanaa man gis naa muharrik nee na nag laaj ma ko nag muharrik lu mu doon muharrik nag li muy tekk ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp xaw ma nag kii yëngal lu yëngu daal moom muharrik la xaw ma nag ban muharrik la jublu foofu laa ma ne ñaareel bi mooy waaw muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu ñi nga xam ne sos nañu tariqa ñëpp muhammadiyu ndax képp koo xam ne sos nga tariqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wirdu wi may la ndigalal joxe ko yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon da nga nekk bopp yoon bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws suñu borom donnaloo ko xutbul xaws yi ko jiitu yëpp day amee seen wird waaye moom du nekk ci wenn yoon kooku muhammad yu doo nga lay doon maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis dégg ngeen bi lu ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wirdu yi daf ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ bàyyil ñoo ñëpp sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anu ci géej gi bañ ko fàtteeloo lépp ko nit waxoon li ko nit xamaloon ci wird suñu borom jox ko ba mu ko daataan jox wirdu boppam daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci loolu moo tax muy wax ne li qutta ma faaqa bihi al jaylaani alayhi ridwaanu lazi alaani li qutta ma faaqa bihi abul hasan bi xidmati nabi jadil hasan tamamta li bi ma bihi tijaani faaqa wa kunta li bil marjaani maam Cheikh itam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko jox wirdi yëpp gannaaw nag yow da ngay nëbbu doo xotti yoon waaye wirdi yëpp a ngi ci sa loxo loolu li ko firndeel li mu wax li ma nettali sànq ne nee na mboolem ku fi nekk maay sëriñ boo ko bañ ak boo ko nangoo boo ma xamee boo ma xamul ndax maag sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik noo fi nekkoon kenn ku ci ne bi mu demee dénk na ma ñoñam ñëpp a ngi ci sama loxo maa ngi jéggulu waaye damay laaj benn laaj ndax maam Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaa nihaayatuna lil anbiyaa bidaayatun sunub tàmbalikaay mooy yamukaay wàllu yi sunub yamukaay di tàmbalikaay yonent yi te ab yonent ñi ngi ci mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te téere yi dañu ni gannaawam beneen yonent dootul am may laaj nag ndax maam Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet. nga waxi wàllu yi dañ ne aqwaluhum tutwa wala tunshar
seeni wax dañ koy taxañ kenn du ko lemmi gis nga li sëñ Tuubaa wax ci masaalikul jinaan te Abdul Wadud da ko wax kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaama law liya ilastu afhamu li annani ana wahum humu seeni wax bu la jaaxalee yow mi xamul dara waxal li Abdul Wadud waxoon Abdul Wadud dafa ne woon waxi wàllu yi day man xaw ma ko ndax ñoom ay wàllu yi lañu man Abdul Wadud laa seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle dañuy jommi gis nañ ci awliyaaw yi ku ne ba ma nekkee ci berceau yonent yi la ñu toppoon ci man loolu lu ko mës a weesu gis naa ci mbindum sëñ Tuubaa ci mbindum loxoom loo xam ne du ma ko nettali ci yu mel noonu la dégg naa ci mbiri maam Cheikh loo xam ne itam du ma ko nettali yu demee noonu la la ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam nit ñi duñu ko xam ñeneen ñi duñu ko xam ñoom ñoo koy xam waaye li ñu wax rek dëgg la waaye fa muy tegu nga dul xam ndax li tax sax ma gën a gàttañlu ci yennati wax yi nit ñi dañu dul xam fa mu tegu ndax fekk nga xam tasawuf bu baax bi ñu fi nettalee ne sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñu boroom ñetti junni at te booba tënaguñu aadama jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroom yi xam-xam nee ñu loolu taalibe yi rekk koy wax waaye nekkul lu am ndax mënu la am waa ji ma ko waxoon mu ne ko waaw kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sabina alfa sanatin bil xaqi kon nooy def loolu suñu borom nangu na sama ñaan wuyu na ma juróom-ñaar fukki junni at te tënagul aadama xanaa juróom-ñaar fukki junni at moo ëpp ñetti junni at ma ne la ñoom seeni wax la joo xam ne meneen keneen mënu koo xam ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm juñ la mën ne mu ngi nii dama naan leen naa ko tërix ba mu ngi sama biir bii soo lambee daj ko ci ki ne suñu borom jaar naa ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaar ki ne suñu borom maa ngi demeek moom ni bépp demeek daakaande ba garab gi ak lii ciy jooyee di ci génn nañu demee ñoom ñaar nen laa demeek suñu borom loolu xelu doomu aadama waru koo jéem a xam mënuñu koo xam kon loolu Abdul Wadud wax rek te sëñ Tuubaa nettali ko ci Masaalikul Jinaan kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud Limaamu Junaydi bi ñu ko laajee aarif billaahi na muy mel dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi fekk dañ ko njëkk a laaj mu ne kaana huna fa zahaba ñu dellu ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun ñu dellu ko laajaat mu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi yooyu yëpp fekk na nit ki li ñuy wax wuusul dëgg bu àggee ci boromam ba àgg ci boromam ba naan ca géej ga dëgg la géej gi dañoo bari naanuwaay yi dañoo bari moo tax wàllu yi ni ñu wuutee ni seen i jëmm wuutee seen biir noonu la wuutee seen i naanuwaay ak seen i zawq seen gustation noonu la wuutee léegi gis nañ Cheikh Abul Hasan Chazili xutbul xawsu la nee na juróom-ñetti géej laay naan ñeent ñi ci asamaan ñeent ñi ci suuf ñeent ñi ci asamaan mooy Jibril Mikaayil Israël Israfil ñeent ñi ci suuf mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali maam Cheikh moom nee na ci géejug jëmmi yàlla yi lay naane yooyu wax ay wax la yoo xam ne nañ ko bàyyi seen borom ñoom ñu ko wax ñoo ko xam buñu ci dugg ndax waxtaan naa ci tuuti ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma sañ a xal bu mu waxtaan ci mbirum maam Cheikh ñu fab cassette boobu ci seenu ñàkk xam ak seeni sentiment yi personnel tasaare ko ci fépp wax ci lu nekk ba mu indi réaction yu nekk waaye bu fekkoonte ne toog nañu ñoom ñooñu ñëpp sulli laaj boobu danaa leen tontu yoo xam ne daañu xam ne dañoo xamul dara sëñ Moussa Ka mu wax sëñ bi mu naan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa mag ñi fi nekkoon ñëpp boroomi xam-xam lañu waaye teguñu ca baat dañoo xam tasawuf lu mu doon sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa ku ko wax ñu toj sa gémmiñ waaye léegi bu fekkonte ne loolu rek la wax na foo xam ne indi na tuuti réaction bi mu ne maqaamam Jeylaane sa tàmbalik feeñ karaamay Tijaane sa ban wa ngay xeeñ te koo taf li sa lor wii taf ko bushra mu tàggoog loru dunya kazaaka uxra waaye am na réaction waaye ñi doon réagir it seen i xam-xama ci àggu rek tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf loolu moo waral ma ne leen cassette boobu réaction yi mu indi yëpp te xam ne dara jaru ko ci amu ci lenn lu jar coow amu ci dara lu jar mer wala mbëkki garab wala mbëkk ay miir benn xamuñu dara ba noppi ñaareel bi xëy na seen i sentiment yi personnel rek la ñu satisfaire waaw moo ci nekk moo ci gën a am solo asalaamaaleykum léegi dafa naa mën nañoo ñaanante tàggoog
dafa amoon laaj bu ma doon bëgg a laaj man laaj bi ma ci gën a yitte rek fi Sëñ Tuubaa di waxee naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytullaahil haraam tarfa'uhu malaa'ikatu ila Tuubaa wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu borom bind na wax ni Seydina Jibril mu jël Kaaba ga yonent bi nekk ci biir indi ko Tuubaa may laaj nag ba xam loolu nu mu demee ak itamit diggante maam Cheikh Mbaye Kabir ak Serigne Touba ni ñu nekkee woon ñoom ñaar ak nu mu demee. bismillah kataballaahu suñu borom bind na nangam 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 sëñ Touba daf ko bind ci loxoom man mii ma teg ci sama bët ci lu bari sëñ Abdou Lahad yàlla na suñu borom yokk leeram mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari dañ fi daatan jóge benn bis mu ne ma boo dellisee Touba danaa la jox ci kataballaahu yooyu nga xam ne sëñ bee ko bind ci loxoom lu bari noonu ma sëñ Cheikh Mbacke waxoon moom it yàlla na suñu borom yokk leeram ne ma bis ba ma fekkatee Touba xam naa ne ku bëgg téere nga téere yi ma amee bari na danaa la ci jox lu bari boobu moom yàlla dogalu ko ndax dafa dal fii jóge diggante bi katabalaahu yooyu moom laa waxoon sànq ne gis naa ci yoo xam ne du ma ko wax taalibe yi sax du ma leen ko wax murit yi sax du ma leen ko wax waaye yaakaar naa ne loolu ku xam tuuti ci tasawuf yaakaar naa ne même tijaan yi sax waxuma murit taalibe murit yi waaye tijaan yi ak xaadir yi daañu ko mën a nangu ndax tijaan yi bu ñu xamee ne bu ñu lalee malaanu wasifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daañu xam kon xam nañu kon sallallahu alayhi wa sallam xam ne ni ma waxoon sànq ne béréb ak jamono dañ koy lalli day am diggante yoo xam ne béréb amu fa jamono maanaam distance amul oo xamul distance penkook soo wooyem ci moom te ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dooleem xajul ci àdduna amma sëñ Tuubaa li mu bind ci loxo boppam ku xam bindam xam ko suñu borom ci boppam moo bind ne te ba mu ko bindee la am baytullaahil xaraam malaayika yi ñoo koy yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci biir ba indi Touba indi ko Touba ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wër Kaaba gi dégg nañ Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu ne biñ ko laajee lu tax ajiwo mu ne man atuufu bi baytillaahi wan naasi nuwamu kama taafa baadu alqawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al yawmi wal yawmu rubbama ataani baytullaahi min mawdi yajri man bu may wër Kaaba gi nit ñaa ngi nelaw mu ne ku ñëw ci néegam fekk ko fa de mu ne waaye loola booba ba may xaleel la waaye léegi kay néeg baa may siyaare si Kaaba gay may siyaare si kon xaadir yi mën nañoo gëm loolu ñoom itam kon bu sëñ Tuubaa bindee ne malaayka yi daañu yëkkati Kaaba ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ca ba indi ko Tuubaa ma siyaare yonent bi wër Kaaba gi maam Cheikh ñu ne ko yow de lu tax aji yow mu ne waaw ñooy aje ña Kaaba gay fekk si ku ci gën a foor ne ko ñooñ Muhyiddin Ibn Arabi fi mu tibbee ne mooy xatmul wilaaya xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu woote na ko Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko Ibn Arabi dafa wax ne moom dafa gis ñëw taxaw ci kanamu Kaaba gi Kaaba gi par birig yi ñu ko tabaxee di détaché birig bu nekk jóge place am ñëw wët ko moom wër ko ni ñuy wëree Kaaba gi delluwaat place am ba birig yi mat mu des béréb bu benn birig boo xam ne dara néew fa moom ci boppam ñu def ko muy birigu wurus birigu or mu dikk ci palaasu birig boobale mottali ko comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne yonent yëpp ñi ngi mel ne tabax bu ñu tabax ba mu àgg mu des nag béréb boo xam ne dara ni ko fa mool man ma ñëw mëdd béréb boobale mooy di Ibn Arabi jëlee ci na mooy xatmul wilaaya loolu bi mu ko waxee fekk na alxakimu Tirmisi dafa waxoon ne xatmu bi dana ñëw bu ñëwee xam nga ne Cheikh Ahmed Tidiane laaj nañ ko ndax xatmu bi moo féete kaw mu tekki na ne moo féete kaw bépp wàll yi mu ne déedéet booba moom wooteegu ko mu ne tekkiwul ne moo féete kaw bépp wàll yi bu dul moom kat waaye dafay benn martaba boo xam ne moom dong moo koy jagoo Muhyiddin Ibn Arabi bi alxakimu Tirmisi ne xatmu bu ñëwee sama tur lay tudd maa ngi laaj juróom-benni téeméeri laaj wala juróom-benni fukki laaj goreetuma ci astaghfirullah al azim xatmu bu ñëwee moom rek moo koy tekki
bi nga xamee ne ibnu arabi ñëw na te alxakimu turmisi muhammad ibnu ali la tuddoon moom ibnu arabi tudd moom itam muhammad ibnu ali bokk ak moom tur ba noppi tontu laaj ya ba noppi gént noonu nga xam ne noonu la nekk moolu wurus mëdd place bi nga xam ne benn mool nekku fa woon mu jëlee ci ne mooy mooy xatmul wilaayati Cheikh Ahmed Tidiane moom it dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko yaay xatmul wilaayati awliyaaw yi seen mbir dafa duggante kéemaane yéeme doy ko waar am na ci ñoo xam ne dañu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin rek te doonuñu ko ci saahir ak ñoo xam ne dañu ko doon ci saahir ak ci baatin ci kem lañ ca yelloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo doon lépp xel xalaatu ko junni malaayika ak junni yonent ak junni waliyu bu ñu leen séddale woon benn pepp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp ñu seey alayhi salaatu wasalaam gaa ñi nga xam ne nag taxaw nañu taxawaayam ci adduna bi ñëw benn mu sant leen ñu sos yoon wala mu bañ leen koo sant bu leen santee ñu sos yoon ku leen weddi mel ne weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkente ne doon nañ ko zahir ak baatin mu wax loo leen ne leen wax leen ne man maay nangam bu fekkente ne nag suñu borom daf leen indi ci àdduna ndax am na ñoo xam ne alali suñu borom dong la xajalu ca jaam ñi daf koy nëbb jaam ñi am na wàllu yoo xam ne suñu borom daf leen di réyal ba xamal lépp lu mu bind te nga nar a texe xamal leen ni leen kii nitu yàlla la wàllu yu la am ñoo xam daf koy xamal malaayika yi rek du ko xamal nit ñi ak ñoo xam daf koy xamal lenn ci nit ñi xamal ko malaayika yi ak ñoo xam ne dana ko nëbb nit ñëpp xamal ko malaayika yi rek ak wàllu yoo xam ne suñu borom daf koy nëbb ba ci malaayika yi ba ci kiraaman kaatiboona yi nekk ci mbaggi nit ñi di bind seeni jëf ak seeni wax duñ ko xamal duñ ko def leen di nëbboo duñ ko xam kon suñu borom ay mbiram dafa doy waar te loolu tax weddi dara gën ko dig réer tax suñu borom tabaraka wa taala tuuti la indi ci àdduna te lim ci indi daf ko nëbb ndax secret yu bari xajul ci àdduna dañu wax ne am na ci ulama yu ñu wax ne bu fekkonte ne tuuti ci nubuwa feeñal nañ ko kon wilaaya yàqu bu fekkee ne tuuti ci wilaaya lu toll ne zarra feeñal nañ ko ci sharia yàqu loolu kon du doy waar la